benn décision de justice la Ousmane Sonko am mu nekk à sa faveur mu ngi ko amee Ziguinchor tribunal d'instance bu Ziguinchor agent judiciaire de l'État indi ko fii tey juge bi dagg na décision boobu kase na décision boobu delloo na à zéro anéantir chance yi nga xam ne moom la ñu amoon nee na léegi dañuy delluwaat cour d'appel loolu nag pour ku comprendre ngeen comprendre ko noonu mooy décision bi juge Sabassy Faye jëloon teg ko ci droit tey cour suprême décision boobu dañu ko kase bi ñu koy kase nag ñeenti mbir lañ leen indil ñu ne ñaari ñoo baax ñaari ñoo dem ne daal di jël mbir mi comme ku yor sa pastèque dagg ko ci digg bi xar la poire en deux nañu léegi da ngeen di delluwaat cour d'appel parce que Ousmane Sonko Dakar la dëkk Cité Keur Gorgui la dëkk fi ñu toll nii nag ñun man de